asalaamaaleykum wa rahmatullah kon tey ñu ñëw ci sun premier numéro ci waxtaane ñi nga xam ne lislaam daf lay tere nga takk leen yow mi dem bëgg a takki soxna dafa am ñoo xam ne lislaam daan la ñii mënoo leen a takk léegi nag ñooñu nga xam ne mënoo leen a takk bis boo ko xamee kon kudut ñooñu rek mën nga ko takk voilà kon loolu mooy tënk bi ñii ñu lay wax nii dëgg nañ nga takk leen léegi kon kudut ñii may wax mën nga leen a takk ñu ne ña ca njëkk ka ca njëkk mooy yaay boo xam ne sa yaay la sa yaay mënu ko takk te ne ka ca topp mooy sa doom bu jigéen mënoo ko takk daf lay aram ku ñetteel ka mooy sa sœur koo xam ne yéen a bokk baay wala ndey ak baay wala yaay muy sa mag wala muy sa rakk tey jigéen mënoo ko takk ñeenteel bi mooy sa bàjjan foo xam ne mook sa papa ñoo bokk nga wax bàjjan ba tey it mënoo ko takk sa tànta mooy juróomeel bi koo xam ne mook sa yaay ñoo bokk baay wala yaay wala ndey baay kooku mënoo koo takk mooy tànt bàjjan ci côté baay la tànt ci côté yaay la kum ci mën doon mënoo koo takk ki ci topp mooy sa frère ay doomam wala sa sœur ay doomam maanaam kii maa ngi moom ñoo bokk baay wala ndey ak baay ay doomam mënuma ko takk déedéet mënta ne muy ku góor ki muy ku jigéen ki maanaam bu dee sama rakk ju góor wala sama mag ju góor ay doomam dégg nga wala sama mag ju jigéen wala sama rakk ju jigéen ay doomam ñooñu mënuma leen a takk mënta nekk mooy sa doomi sœur wala sa doomi frère ak jigéen goo xam ne daf la nàmpal du sa yaay mais nàmpal na la kooku ba tey daf lay araam mënoo koo takk jigéen googu it képp kum jur jur yow mënoo ko takk dégg nga yow jigéen gi du sa yaay direct mais daf la nàmpal moom jëmmi jigéen gi mënoo ko takk képp koo xam ne jigéen googu moo ko jur it yow mënoo ko takk parce que kooku dañ koy considérer sa yaay képp kum jur it dañ koy considérer sa sœur moo tax doo ko mën a takk ak sa soxna boo ko xasee takk yaayam waaw xam nga sa soxna bi nga ko tëkk gud yaayam araamu la mais boo ko xasee takk yaayam maamam muy dem mënoo ko takk mënatut a nekk mooy sa yaay soxna ak doomi jiitle bi nga xam ne danga xasa siq ak yaayam danga takk yaayam ba xasa siq ak moom ba tey doom jooju mënu ko takk man kay kii xam naa yaayam ñu kon mënutuma xam doomam loolu mënta nekk ñaareel ba mooy boole ñaari sœur ñoo xam ne dañoo bokk baay wala ñu bokk ndey wala ñu nga boole leen tey loolu dañ koy tere mënta nekk tey mën na maa dem takki benn jigéen par exemple mais nag en même temps mu bëgg a takk rakkam wala bëgg a takk magam dañ ma koy tere kooku duutu mën a nekk faw ma fase kii pour mën a takk rakkam wala magam waaye boole leen ñoom ñaar ba tey loolu du mën a nekk kon ñii ñooy ñi nga xam ne ci lislaam mënoo leen a takk dégg nga dañ laa araam am na ñeneen ñoo xam ne nag dañ la koy tere mais tere gi ab kii lay doon rek maanaam ab jamono lay doon lu mel ne koo xam ne par exemple dafa nekk ci idda yooyu danañ ko indi ci suñ deuxième numéro incha allah kon tey numéro bi ñu doon indi ci premier numéro mooy ñi nga xam ne mënoo leen a takk kon kuñ waxul rek kooku mën nga ko takk ak lu mu la jege asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu